maa ne jëriñu réewum Sénégal premier ministre Amadou Ba daal dinay génn ci tekkaaral ji mu nekkoon fan yi yëpp ginnaaw ba ñu ko tuumaalee te waa parti démocratique sénégalais di ko tuumaal ci tuuma yi ñu teg ci kaw ay àttekat fii ci réewum Sénégal neex na ni daal moom mi moo daal di nag ger àttekat yi nekk ca conseil constitutionnel ba ñu invalidé candidature bu Abdoul Karim Wade moom mii nag Amadou Ba seqoon naag waxtaan ko see xabaar gii di Sen Afrique foofee nag la mu wax ca la mu jàpp ca tuuma ja nee na daal yooyu yi du waxi dara ay tuuma la yoo xam ne tegewul fenn te nag histoire dinañu jox dëgg li ci kanam réew li gët donte daal tuuma yi moom kawe na ñi ngi koy wax di ko wax Amadou Ba di ko tudd waaye daal moom mel na ne mbir mi yëngalu ko sax Amadou Ba daal nee na lu dul dëgg moom du ko sonal mbir mi xam na du dëgg tegewul fenn ba tax na kon moom daal yi am dara yëngalu ko ci élément jëriñ réewum Sénégal daal moom nee na amul benn intérêt bokk mësul am benn intérêt di tante ngir def ab recours Karim Wade Abdou Karim Wade ba ñu bokk ci élection yi maanaam daal moom musul sax jéem a def recours ngir ne Abdou Karim Wade bu mu bokk ci élection présidentielle ci fàttali nag ñoom waa PDS dem nañ bàgg di ko tuumaal ni moom moo nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moo déposé recours bi ci conseil constitutionnel ak ay documents yoo xam ne daal dafa wax ne kii nga xam ne doom la ci ki fi nekk comme président 2000 ba 2012 di Abdoulaye Wade ba léegi français la ki jamono ji mu doon déposé ay documents li nga xam ne mooy document yi firndeel candidature am ginnaaw bi sax nag gis na lool ñoom waa PDS génn nañ ko di wax ne double nationalité moom ñàkk na ko waaye loolee nag waa conseil constitutionnel la ñuy wax mooy ba muy déposé ca déclaration sur l'honneur ba mu defoon booba daf caa waxoon ne moom Sénégalais la jamono ji waaye fekk booba ñàkk gut nationalité française am waaye Amadou Ba daal moom nee na mbir mi moom yëngalu ko ndax xam ne du dëgg te lu dul dëgg nag moom daanaka jurul sonn li ci kanam loolu gët te nag daal li ci kanam dana leen jox dëgg loolu yi waxtaan la mu seq ak waa Sen Afrique ak yeneen yu waree bari yoo xam seq na ko ak ñoom daanaka ñëw ci ak gën a yaatal Mouhalim